5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci xibaar mbir mu doy waar daat nay amati ci réew mi di Sénégal jamono ji nag ñu nemmeeku ay arrestation yu bëri jamono ji nag ci réew mi di Sénégal ginnaaw ki nga xam ne rek moo di Cheikh Omar Diagne nag bind ci ab page Facebook am di xamle ak di yëgle ne ñi nga xam ne rek ñoo di élément digi ñoo ñëw fa nga xam ne rek moo di ca këram waaye nag kenn xamul lan moo waral ñi nga xam ne rek ñoo di élément digi ñoo fa nga xam ne rek moo di ca këram moom Cheikh Omar Diagne ñi ngay wax ne sax jamono ji sax daan nañ koy arrêté moom Cheikh Omar Diagne jamono ji nag ñuy àddoo ngeen di teewlu ñi ngay wax ne ki nga xam ne rek moo di Cheikh Omar Diagne jamono ji nag daan nañ koy teg loxo ñi nga xam ne rek ñoo di élément digi ñoo ñëw fa nga xam ne rek moo di ca këram daat koy jàpp moom Cheikh Omar Diagne waaye nag la nga xam ne rek moo tax ñu jàpp ko nag jamono ji nag kenn xamul lan moo waral lu ni mel ba tax rek ñu teg ko loxo moom Cheikh Omar Diagne waaye nag lépp loo xam ne rek moo ci tukkee ko ci xibaar dina leen ko toppal ci seen bii di 5M TV Sénégal ñu wéyal xibaar yi àddu wax ci beneen xibaar ki nga xam ne rek mooy wuyoo ci turu Ousmane Kébé nekk coordonnateur magi Pastef bu Kër Massar jamono ji moom itam ñi ngay wax ne sax daal nañ koy teg loxo ñi nga xam ne rek ñoo di gendarmerie jamono ji nag daal nañ koy teg loxo moom Ousmane Kébé nekkoon foofee ca Kër Massar coordonnateur magi Pastef ñiy wax ne sax moom nag jamono ji nag ñi nga xam ne rek ñoo di gendarmerie daal nañ koy arrêté mu nekk loo xam ne itam doy na waar lool jamono ji nag ci réew mi di Sénégal nag ñuy nemmeeku nag li nga xam ne rek moo di ay arrestation yu bëri ay jàpp yu bëri ba sax ñi nga xam ne rek ñoo di askan wi jamono ji nag daal nañu jaaxle lool ci jàpp yi nga xam ne rek ñu ngi koy jàpp ñi nga xam ne ñoo di yenn ci sénégalais yi.